ñu dem de bismillahi rahmaani rahim darsul awal première leçon bi hada mooy lii wax naa la bu fekkee ne lu amul xel la lañ koy firee lii su fekkee lu am xel la kii la ñuy wax dégg nga wax bi de hada lii baytun kër la i kenn du wax kii ndax lii amul xel kër amul xel hada lii masjidun jàkka la gis nga ko hada lii baabun bunta la amul xel hada lii kitaabun ab téere la moo nekk ni hada lii qalamun ab big la gis nga ko hada lii miftaaxun ab caabi la hada lii maktabun biro la hada lii sarirun ab lal la hada lii kursiyun ab chaise la kon nag suñ leçon tey mooy hada di firi lii